asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi siyaara tey nuyu mbokki réew mi yëpp. di nuyu mbokki jullit yi yëpp. di nuyu mbokki taalibe murid yëpp. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xamante ne nii moo toogaayu Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ba yéene yim am ci liggéeyal lislaam liggéeyal ko yoon wi suñu borom may ko tal ak fekkee ba mottali ko ci sagoom ànd ko mboolem kilifa yi diine yi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi yilif ay tariixa yilif ay njaboot ñoom ñëpp yàlla neen suñu borom may tal ak fekkee ba yéene yi ñu am ñu mottali ko di beral nuyoo boppam tamit Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mi nga xamante ne nii moo toogee jataayab Serigne Saliou Mbacké te mat ko sëkk moom tamit di ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér-gi-yaram yéen a yim am ci liggéeyal Serigne bi suñu borom may ko sago may ko tal ba mottali ko ci ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom dage ca ngërëmul Serigne bi dellu si tey jii nag li waral waxtaan wi mooy fàttaliku jàmbaar ju tedd fàttaliku kilifa gu baax te lewet fàttaliku wayjur fàttaliku sëriñ waaye ñu bari ci ñun tamit mën nañ ne fàttaliku maam ndax taxawaay bu nekk ci yooyu ma lim taxaw na ko ci njaboot gi ñu daje fii tey ci suñu kër mbokkum taalibe muy Serigne Moustapha Diop nekkoon ci daara yi Serigne Saliou Mbacké nekkoon ci jàng alxuraan tarbiyewu ba wàcc tey ak ay kilifa yu tedd ngir waxtaanee jëmm gi tedd jooju fàttaliku ko ci bis bi nga xamante ne nii ñenn ñi dëkkee ci réew mi dañoo taamu bis boobu ngir di ko fàttaliku muy le 28 décembre ci weeru tubaab. waxtaan wi nag ay kilifa yu tedd teew fi ay kilifa yu baax ñëpp tamit doon njabootu Serigne Saliou Mbacké ay kilifa yu tedd tamit ñu xam Serigne Saliou yàgg ak moom yàgg koo bëccëgal yàgg koo guddil yàgg koo liggéeyal ci liggéey bi nga xamante ne nii moom liggéeyal Serigne Touba ñu doon ko ci gunge ñoom ñooñu ko fas yéenee defal Sëriñ Maxtaar Kebe mi nga xamante ne nii mooy def waxtaan wi ab jàngalekat la ab yarkat la waaye jàngalekat gi mu doon lam xam ba koy jàngale ci Sëriñ Saliou Mbacké la ko jànge fa la ko xame yarkat bi mu doon tamit yar bi nga xamante ne nii mi ngi koy def ci ñi muy jàngal ay jikko yu sell ak ay jikko yu baax fam ko jële tamit mooy Serigne Saliou Mbacké kon bu teewee di ñu waxtaanal ci Serigne Saliou dina yay te dina yell te jàpp nañ ne dinañ ci jël ay njariñ yoo xamante ne nii danay amal njariñ taalibe yi amal njariñ réew mi Serigne Habibou Diop nga xamante ne nii kenn ku nekk xam na ko ci Serigne Saliou yoram daaray got muy daara ju yàgg ci sëriñ bi liggéeyal fa sëriñ bi liggéey boo xamante ne nii liggéey bu sëriñ bi gërëm la ba sëriñ bi gërëm ko indi ko Touba ne ko la nga mën liggéeyal ca got laa bëgg nga jege si fii di ma ko liggéeyal ci sama daara ji di ma jiiteel sama jumaa ji loolu nag li ma ko jublu mooy di ko barkeeloo ca sa way jur wu tedd wa Cheikh Mahamadou Amine Diop Dagana nekkan gi mu nekkan ci wetu sëriñ Touba di ko liggéeyal loolu laa bëgg fas yéene barkeeloo kii ngay wéyal liggéey boobu moom tamit bu sëñ Maxtaar waxtaanee moom dana ci jël jàngat waxtaanu sëñ Maxtaar bi xam naa ne moom tamit jàngat moom ciy def dana doon loo xam ne dana jëriñ waa réew mi dina jëriñ tamit taalibe yi ay kilifa yu tedd tamit teewe ko sëriñ Koso Mbacké nga xamante ne nii moom tamit ci daara yi sëriñ Saliou la nekk sëriñ Saliou yar ko mu yàgg ak moom ginnaaw bi tamit ba mu jógee ki daara gi tamit ci kër sëriñ bi nekkoon ko jaxasoog sëriñ bi moom teew na ci jataay bi
sëriñ Saliou Mbacke moom sëñ Mbacke soxna Lo kenn ku ne xam ne moom tamit ni mu demee ci kër sëriñ Saliou moom tamit teewe na jotaay bi sëriñ Hamsatu Silla ku yàgg ak sëriñ bi yoroon daara yi sëriñ bi Jannatul Mahwa yoraloon ko fa tamit ay liggéey yu bari doonoon ko jaxasoog sëriñ bi tamit di doom yi bàyyi sëriñ Silla di sëtu sëriñ Cumbuleen moom tamit teew na ci jotaay bi mi ngi den ak sëriñ Omar Gueye sëriñ Omar Gueye nag ñu naan ko minicar lañ gën a xam moom tamit nekkoon ci loxoy sëriñ Saliou ñëpp xam ko ci kër sëriñ Saliou ba turu Omar Gueye sax ñu bari xamuñ ko turu bi nga sëriñ Saliou tudde woon muy minicar ak turu woowu moo barkeel ba turu woowu la ñëpp xam moom tamit mi ngi ci jotaay bi sëriñ Abdou Salaam Lo di sët bu sëñ Maxtaar Binta Lo moom tamit mi ngi ci jotaay bi sëñ Maxtaar Binta Lo ak sëriñ Touba kenn ku ne xam na seen diggante sëñ Abdou Ndiaye di jëwriñ ci dongay tarbiya yi di am liggéey bu am solo bi mu yore ci wàllu tool yi ak wàllu taxawaay yi te sëñ Cheikhum sëñ Saliou dénk ko moom tamit ñëw na ci jataay bi moom tamit teew na kon boog ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci seen teewaay yu rafet yooyu di sëriñ Mbacke Diop moom tamit di doomi sëñ Mourtala Diop di sëtub sëñ Matar Diop Ndumbe moom tamit mook sëñ Moustapha ñu bokk wenn waajur moom tamit teew na ci jataay bi kon boog yaakaar naa ne sëñ Maxtaar mën nañ laa jox kàddu gi di la siyaara di la bégee ci teewaay bi fas yéene tamit teewlu déglu la taataan ci yow loo xamante ni danañu mën a jariñ ci suñu jàmbaar jooju incha allah kon sëñ Maxtaar daal ci liñ bëgg a xam daal ci thème bu njëkk bi waxtaanu njëkk bi sëñ Saliou Mbacke xam gi nga xamante ne nii waa réew mi war nañ koo xam kan la ngir ñu jariñu ci moom njariñ loo xamante ne nii dina jariñ réew mi yëpp. aoudu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim maa ngi jël sama nuyoo di ko teg ci sab nuyoo ni nga ko waxee rek noonu la su ko defee ñu jëkkanteeg waxtu wi ci waxtaane jàmbaar nag ku ko def yaa def la tax ñu tudde la jàmbaar mais ab liir pour nga tudde ko jàmbaar du yomb sëppeen pour nga tudde ko jàmbaar du yomb jàmbaar ginnaaw jëf la su ko defee bu ñu nee jàmbaar ja rek nañ xam ne waxuñu juddu ba waxuñu askan wa jëf jaa tax muy Cheikh Saliou Mbacke radiyallahu anhu waa réew mi war koo xam nag bu ko waa réew mi waree xam nañ xam ab yarkat ndax nañ xam ne li gën a tedd ci métier yi mooy métier yar ci yar la yàlla suñu borom yabale yonent yëpp pour ñu nekk ay jàngalekat nekk ay yarekat moom la arab tuddee ashraful mihan mboole métier yi métier mi ci gën a tedd mooy métier mi ci ëpp njariñ te bu njariñ la ñëwee matale bañ a bàyyi kenn loolu mooy al murabbi murabbi moom nag métier mooy at tarbiya mooy yare danañ ñëw ci tomb par tomb ci taarif lugawi bi ak istilahaat yi nga xam ne boroom xam-xam yi andi nañ ko ci Cheikh Saliou Mbacke moomu nag di doomi Serigne Touba nga xam ne ganiyun ani taarif Serigne Touba moom boo ko waxee nopp yëpp daañu xam ne mosuñoo dégg boobu baat soo génnee woon photom bi di ko wane it nit ku mel noonu amul donte ab malien nga wala ngay ab burkinabé it buñ la wanee photo yëpp da nga ci d'accord mais buñ la nee photo Serigne Touba yi da nga ne lii moom c'est exceptionnel maanaam tey laa ko mas a gis kon kooku mooy baayam way juram it ñu tànnal ko ci diggante tànneefi way tànneef mooy soxna maam Faati Jaxate ma tënk ci moom itam tuuti kër gam jóge dëkk ba mu jógee dañoo fekkoon baax alxuraan ak xam-xam ak yar biñ ko indee ci sëriñ beet mu ëndaale alxuraan ak xam-xam ak yar moom soxna maam Faati Jaxate defe naa bokk na ci aqwa dalilin preuve bi ci gën a wér mooy sëriñ bi daf ko mujjoon génnee kër gu mag bere ko kërug boppam ne ko li ngay jànkoonteel ci diggante xamle ak yar sa kërug bopp lay doy moo waral boo duggee njaareem
jóge Touba këram da lay féete góos boo tollee kër gu mag loolaat da koo jëfee ndax mbooleem soxna yi jaaroon ci moom di way juru sëñ Moustapha Saalihu di keneen daana jàngale masaalik ak mbooleem téere yi boole ca it daan jàngale alquran mubasharatan direct daf caa boole woon ne nee na su yaree nit ba noppi ci moom mooy soo yaree as soxna ba noppi ci moom soxna soosu buñ ko nattoo woon kuy lekk laaxu daqaar di xëy tool di naanum déegit dana fa mën a ne kooku ci ngeen di dégg ne nit ki bu xasee ba yaru barab bu mu nekk bu nekk dana fa mën a nekk kon ñëw nañ ci Serigne Touba mooy kan ak soxna Maam Faati Jaxate mooy kan Cheikh Saalihu Mbàkke moomu nag amoon ay xusuusiyaat yu bari ci Serigne Touba ay jagle bokk na ca taqoog sëriñ bi ci ak ndawam taqoog sëriñ bi it bi mu xàmmee loolu istidaad la ma da war ñu tudd ko i'daad dañ ko préparé mën naa cee tënk rek benn bu gàtt muy nee na daana taqoog sëriñ bi ni doom di taqoog way juróom ba nee na sax daana langaamu ci loosu ku tedd koo kee kon loolu taqoo la mulaazama la waaye li muy doon ku taqoog moom ci bi muy goneet dafa meloon ne ab journaliste bu tiim ab événement ab xew-xew bokk na ci lam nett li nee na ku baax ki tëju ko déer bu yàgg ba mu tijjee nag mu wuti ko comme ni gone di def comme nam mu daw wuti ko nee na bi mu accès sëñ bi daf koo kalak loxoom nii sëñ bi daal di taxaw sëñ Saaliw daal di taxaw ku weesoogul ak sa baay di daw kooku day mel ne amagul ci xel lu ñor waaye danañ fi andi xelam mu ñor fii moom ba mu ko àkkee bi ko sëñ Touba defee nii mu taxaw nee na lam njëkk a seetlu mooy sëriñ bi maanaam sëñ Touba du yor mukk ci loxol càmmooñam alxuraan mbaa kurus daal di seetlu ne sëñ Touba alxuraan ji mi ngi ko yor ci loxol ndeyjooram moom sëñ Saaliw xamee na ca loola bi ki des it gis na ko muy for ay fepp bi mu foree fepp yi ba noppi la ko ne yegsil xanaa xamu ne boo njëkkoon a yegsi ki sa yoon wu njëkk wa da ngay joggi ci kaw fepp yii te kon muy niroo ko yàq Cheikh Saaliw Mbàkke nee na fa la doxee bañu yàq ba nëgën yi. jërëjëf tabaarakallah yaakaar day gi ñu amoon ci thème bi. alhamdulilah. leer na ko suñu bopp. yàlla tabaarakallah. te yaakaar naa ne mbokki jullit ak mbokki taalibe yi koy seetaan tamit. ak waa réew mi dina leer seen bopp. waaye day mel ni tomb boobu nga toll nag. daanaka rek ci la ñuy daal di sosaat yëf yi. ndax yaa ngi egsi woon nag sëriñ Saaliw ab jàngalekat la. kon dañ lay laaj sëñ Maxtaar ba ñu la doon laaj. diggante sëriñ bi am na sax loo ki junj. ak ku tedd gi waajuram waa sëriñ Touba. waaye diggante sëriñ Saaliw tamit nag ak tarbiya. xam naa diggante ma waajuram sax nañ ci dellusiwaat door a ñëw ci tarbiya. ndax borom xam-xam yi dañ ne wekk moo gën may sëriñ bi nga jox ko cëram moo gën sëriñ bi nga jox ko million loolu mat a bàyyi xel la ci bokk yi ndax ñoo ngi ci jamono joo xam ne léegi sam përëg yaa ngi koy njëkk a dendaleeg sa përëgum sëriñ ba xam tolloon na am déet ahlu Buxaari yu muy ngeen di dégg fa mu dëkk li leen may barkeb xam-xam mooy dañoo wekk seeni sëriñ ba wekk lu aju ci seeni sëriñ ni ko sëñ Tuubaa di waxee ci Nahju na nga wekk sëñ bi ba wekk lim am ba lim am sax bul ko niroog lim amul ba ci ay jaamam ahlu Buxaara dañuy jël leçon ci kenn ci ñoom day jël leçon ci sëriñam boo xam ne dafa jàngi alxuraan ba mokkal lu mel nga ñëw sëñ Abibu Jóob di fa jël bind kii jël si bind nag léeg-léeg muy ñokket yi mu ne ko waaye looy def nii mu ne ko soo may jàngal sama doomi sëriñ day dawal ak cercle di jaar ci couloir bi te saa yu ma ko séenee damaa war a jóg màggal ko rek moo war a bëreet ji waaye du dara ci man xam nga kon ñoo tam ñu ne màggal moo gën maye jox nit 1 milliard te tegoo ko fenn bañ koo jox dara te wormaal ko parce que sëriñ ñi nga jëriñoo ci moom ci wormaal mu ñëw ci sëñ Saaliw Mbàkke képp kuñ tuddee xaadim ku ne xam nga ne boo dikkee ci daara ji sëñ bi du la wax xaadim tur woowu du ko wax képp kuñ tuddee maam jaara boo dikkee ci kër sëñ bi dootoo déggati maam jaara xaadim ji dañ koy soppi Seyxuna wala cheikh kese jaara ji ñu soppi ko maam Busa lu ko waral màggala ngi yem ci buñ nee sëñ diw nga tiit xam ne kooku du sa moroom waxuma la nga ñëw ba gis sëñ diw nag di ko tappaas orma jooju la Cheikh Saaliw Mbàkke jëkk a jox sëriñ Tuubaa ba ca des mas nañuy waxtaan
bu waxee sëñ bi rek bu la nee ko bu la nee sëriñ bi sëñ Tuubaa la ci jublu moom amul keneen ku muy dugal guddi la woon muy wax ne ab murit bu ne war ngaa jàngi ngir nga bokk ci ñooñu sëriñ bi tuddee ñoñam daal ne laqante nii yaa malikil alfaada ba mu ne alfaada la ne ci teg ci guddi la maa ngi moom ak keseeg yàlla parce que wax boo bëggee mu inna min barakatil qawli an yu'za ila saahibihi soo bëggee wax importance neel waxal ka ko wax ba yàgg mu ne wa bi turaqi xisbaka al xuffaada ndekete boobu mi ngi doon jooy kon xorma mënta weesu loo tudd turam xorma mënta weesu mënoo nettali waxam ja yaakaar naa loolu xorma mënu ko weesu koo xam ne mënoo tudd aw turam mënoo nettali ay waxam te rangoñ tuuruwul ok moo tax Cheikhul Mouhamadul Qabalaani daf ne woon école yu njëkk ya dañoo jàngaloon seeni doom jooy école yu mujj yi jàngal seeni doom ay diplôme bi diplôme yi dikkee nag jëli fi jooy yi tappale yi tàmbali lu leer la wax ok moo tax moom du tudd sëriñ bi direct ki turam ba mas nañoo woo njàpp ndal fekk booba daa julli ma tolloog fenêtre bi boobu mu daan ubbi muy tolloog wetu càmmooñam benn waaye daan ne barki sëñ Touba sëñ bi daan ne këng-këng ku ne fii mën a ko man mu naa dama ne wool ma ñëpp ma woo waa daara jëpp ñu dajee mu toog nii ma toogee ñëpp toog ci kanamam kenn bu dikkee naan na mbaa kenn manqué wul ndax buy wax ñaare message yenn yi du bëgg gone ko ca gone gu ndaw ga sax ñàkk koo fekke ba ñëpp teewee dane sa law de dama bëgg ngeen xam ne turam wu tedd woow yi ngeen di tudd day ñaara war a tudd ko wala ñett bu ma juumul dugg ci gaal muy bëgg a lab nga tudd turam wa te benn yoon doy na ca ak gaynde dàq la ba di la bëgg a jot nga tudd turam wa te benn yoon doy na ca kon yaakaar naa kon deesu ko tudd ndax ñun dugg ñu ci gaal muy bëgg a lab deesu ko tudd nekkuñu ci ab dédd bu ñu gayndey jàppe am na ci beneen riwaay boo xam ne ku ko nar tudd sax na ngay giñ ci man baa ngay giñ ci sëñ Saliou Touré nga xam ne moom joxe na jëmmam moom pour ñu aar turam bu teddoo caa tegaat ne képp ku koy giñe day te muy dëgg yaa yées ci say nawle kon xorma mënta weesu bokk yi lu mel noonu ku tegoon foofu kooku nag mas na wax ci ay waxamit ne sunu mbir ñi ngi ko teg ci imaanun saadiq amalun saalih ak ñetteel ba en tout cas daal dane woon tarbiyaam gi mi ngi ko tënk ci gëm gu mat sëkk wa niyatun saadiqa effectivement ñett yooyu la ne sëñ Saliou nee na ci la tabax mbiram kon nag Cheikh Saliou Mbacké ni mu tegoon fi mu tegoon sëriñ bi mbokk yi mooy dafa aaroon turam mu ormal ko fi mu tegoon sëriñ bi daf koo jëloon kaqduwa roy teef la mas naa wax ne sa laaw day yoonu murid li ci ñeent yi ci jiitu mooy yii li ci tege da caa tege daal di tudd njàngum alquran ndax ni ko sëñ bi fonko teg ca njàngum xam-xam xam sa diine daal di ma war sax sasu wi gaa yi ci daara ji xam nañ ko daana wax naan sa laaw lii de mooy sasu murid mooy juróom-ñeenti téere yooyu ku ko mokkal nag bu la neexee maanaam ku ko man bu la neexee nga dolli ci waaye ku fi yem it mooy saw sas daal ni sa laaw boo ci dollee nag leneen loo wax manees na koo weddi waaw loolu lan tënk kon moom daana jàng lu xam-xam daal di cay teg ne njàngum xasiida mooy ñetteelu tomb bu yoonu murit biñ ko sosee ak ñaqu jë mooy nga takk sak der dem tool liggéey kon kooku loolu la jël ci sëriñ bi danañ ci ñëw ci gën a yaatal incha allah bu ko waxtu wi laajee Cheikh Souhaïbou jërëjëf sëñ Makhtar tabarakalla sant nañu bu baax a baax xam day mel ni mbokk yi fi teew jataay bi mi ngi mel ni ñoom ñëpp ñi ngi ne teg tekkaaral gi nag li nga xam naa li ko waral mooy wax ji dugg na leen te jàpp naa ne tamit ñii seetaan waxtaan wi nii mu ñu duggee ñu teewee jataay bi ñoom tamit da leen duggee noonu kon bala ñuy ñëw ci sëñ Abibou muy am kaddu yum sànni ci waxtaan wi sëñ Saliou Mbacké wax nga ñu mooy kan ndax wax nga ñu waay juróom wu tedd wa muy Cheikh Ahmadou Khadim wax tamit waay juróom wu tedd wa muy Soxna Faty fotol nga ñu tamit aw meloom fotool ñu tamit lenn ci ay jikkoom
fotool ñu tamit ab liggéeyam muy tarbiya fotool ñu tamit ku tedd ki nga xamante ne ni mooy waajuram fa mu ko tegoon ak royukaay la ko defoon tamit loolu yaakaar naa leer na ci suñu bopp waaye kenn ku ne xam ne waajuram wu tedd woowu tamit dëkk bii ñuy defee waxtaan wi daa nekk dëkk boo xamante ni dëkk boo xamante ni moo doonoon léppam muy Touba boo bëggan nag ngir ñun taalibe yi ak mbokki jullit ñi jariñoo ci Touba muy dëkkub sëriñ bi ak tamit nun waa Touba tamit nunu war a jariñoo ci Touba loolu bëgg nañ nga baax barakallahu fiik xam naa ma dooleel la benn tomb ci tarbiya ndax ginnaaw moom liñ séddale lépp dajaa jël tarbiya muy wàllam daa mel ne ci loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko dañ ne kii yar dafa war a dégg ñi muy yar dafa war a xam bii abi temps bi muy yaree ban temps la lan moo xew ci jamono ci ay yàqu-yàqu nit ki boo ko bëggee yar ban environnement nga koy intégré est-ce que da nga koy bàyyi ca taaxee wala da nga koy yóbbu ci àll ba ay détails yu yaatoo nga mbokk yi genn këruk sëñ Saliou Mbacke gu muy yare gu jàkkaarloo geneen kër te tudd daara ku ko ca xam ne ma ko wax su dee gota léegi la dëkk ba màgg sëñ Habib bi moo fa nekkoon waaye jublul woon a taqoog waa dëkk ba jàkkaarloog ñoom ay néeg léedeet boobu ba léegi nag geneen kër gu muy am gu ñuy yare gu nekk ak ndànd foy la mooy kër goo xam ne saa yoo génnee daj ci àll bi loolu lu ama am solo ci yar la ndax nit ki mënoo ko takwin mënoo ko formé fekk yaa ngi dugal keneen di génnee munta ne mais su fekkee daa nekk fen di tànq di gis lenn di gis ñenn di dégg lenn bu yàggee day làgg ci loola bu fa duggaatoon bu fa jógoon dem Paris dootu am jeexit ci keneen surtout gone gu ndaw loolu tax sëñ Saliou technique bi mu njëkk a def ci yar jaaxal képp ku yare mooy ñeme gim ñeme àll ak ñeme gim ñeme wéetaay ak ragal gim ragal jonjoo ci ku muy yar loolu lu yéeme la ba tey awalan thaniyan jumtuwaay yi mu def muy ab yarukaayam ginnaaw waxaguñ nag ci sifaat yi nga xam ne mooy nit yéem ak ni muy composé mais dafa am ay alaat jumtuwaay yu muy yaree gone gi ne cëpp ci moom ginnaaw ba ko miinalee boppam ba noppi alquran la cay jiital xanaa loolu kenn du ko critiquer bu fekkee ay julit la buñ dul ay julitit nañ tontu kon la borom xam-xam ba tontu woon keneen ka dañoo ne ko yéen waa l'islam da ngeen a sonal seen doom yi mu ne ko effectivement mu ne ko ndax lan mu ne ko sunuy doom juróom benn fukki isib da leen di xaar ñu war koo mokkal bi ci desit ahadis nabawiya yi nga xam ne yonent bi saa daf koo soloo dañ ko war a xam te buñ noppee dañoo war a pëccëxoo ak yéen ci àdduna ngeen bañ ñu ko ëppalee nee na goog gone du am jot lu am solo la wax moo tax mu ne ko nag yéen nag ci testament ngeen di wax testament mooy loo xam ne mën nga koo tekki ci pël mën nga koo tekki ci xalpulaar mën nga koo tekki ci wolof mën nga koo tekki ci loolu la neex testament bi daal li mu wax mooy moom mën nga ko traduire ñu ne boo ne woon xulans bi rabil falaq ñu ngi lay wax xaar ba xam min sharri ma xalaq nga ciy tegam déet boo ko ci tegul ñun la juum nga kon islam li koy xaara rëy te bari waa ji ne ko nag ñun sun doom yi juróom benn fukki isib da leen di xaar te dañ ko war a mokkal dañoo war a xam ahadis nabawiya liñ solo ci seen yonent te dañoo war a xam it ñu ko solo yéen nag yeson bu ngeen ko waxee bu leen neexee lu leen neex ngeen teg ko ca kon lii tax kon yar war Cheikh Saliou Mbacké njël benn gi ci gone gi li muy njëkk a def ak moom mooy xamal ko téere bi yàlla bil xikma nag wal mawxidatil xasana parce que bu ko doon xamal téere yàlla boole ko ñu koy gër ba la ko gëdd nga ne waaw waaye déedéet programme jàngaleem adduna mun ta am tatawur mun ta développé wu ba contre sëñ Saliou Mbacké ci benn point ci jàngale ndax lan xale bi dana ko loger foo xam ne mooy gën kër baayam li may wax lu leer la ndax ñi may waxal duñ ay jàmbur ci man duñ ay malien li ëpp ci daara ji bi ñuy fanaan ci néegi tabax seen yaay ak seen baay yañ bàyyi ña ngay fanaan ci néeg yuy wale ak seen na lu leer laa leen di wax benn bi sëñ Saliou di fexe ba donga yi di lekk ka naan ak xëy di naan café am na ñoo xam ne dañuy xëy di serete ci bant muy duñ xëy naan café ci dëkk ci réew mi kon xale bi nga loger ko foo xam ne moo ëpp sécurité kër baayam nga di ko jox loo xam ne moo gën a nekk produit alimentaire bu ëpp solo la baayam di lekk mbokk yi kooku deseelu la dara ba noppi nag bàyyi bu ne dafa war a yar la borom xam-xam yi wax ñu ne waaw mu ne waaye bàyyi léeg-léeg day tële ci yar waa réew mi bu leen ay yarkan ngeen ñoo gën a xam ne dañuy nax seen bopp am na kër yoo xam ne jigéen ñaa ko yor ñoo fay dogal waaw xale bu màggee ci kër jigéen kër goo xam ne jigéen a fay dogal kooku bu màggee lu muy jàpp
ndax dana baax am na kër yoo xam ne baaxoo wuñ di jàng alxuraan kooku bu màggee kër papaam mën naa am ay comportement yu bari mais du mokkal alxuraan am na sax kër yoo xam ne góor nañ ba mën a jàng alxuraan mais mënuñoo jàng xam-xam su boobaa kon kooku dana manqué sëñ Saliou jël mbooleem liñ soxla andi ko ci daaraam installé boo dikkee yow xale bi da nga loosi fu baax da nga lekk lu baax da ngay taxaw ak moom dana la jàngal alxuraan dana la jàngal xam-xam waaw léegi kon kooku ndax wurta yaree as-su'aalu alladi yatrax nafsa question bi posé boppam mooy est ce que kooku wurta yare sëñ Saliou bu woon daa bëgg a yare bañ gis muy def système bu beneen gouvernement war nañ ko jàppale muy nekk ab yarkat parce que kooku insaan nit kuñ soxla la awalan bi ki des muy nax-naxal xale bi di la ko nax-naxal loo daana wax naan sa laaw day gone gi nga fexe ba mu weg la moo gën nga fexe ba mu ragal la maanaam nga fexe ba mu rus la nee na moo gën nga fexe ba mu ragal la ndax nee na ki la ragal moom feeg mi ngi lay gis day ragal a def loo bañ ki la rus nag nee na day bañ a def loo xam ne buñ ko nettalee ëllëg mu ne la mbaadu yaa ko def xoolal ma boobu xekk ma kon benn daana wax naan ku la gën a nangoo jaxasoo gone yi it yaa ci gën a mën a am li ma bëgg léeg-léeg ma gis nit koo xam ne la ma koy soppi bëgg ko du mën a jàngaleem sax xëy na waaye na ko gone yay ñemee te loolu murabbi ñi nga xam ne dañuy jàngale ilmu tarbiya bi boo demee ci mustalahaat qadiima yeeg xadiis yi dañuy wax ne nit ki bu am xelam naawee dootu amum xel kooku d'accord nañ ci ñun ñëpp boo ko ne demal jàngi rek xel mën a fëy bàyyi daa nekk mën nga ko ne demal toogi bu jàngee du ko xam 12 000 personnes nga yor ko ci benn organisation bu am ak normalité déggoo ci kenn kuy def laneen si sëñ bala ngaa xam ne moo jafe nga wut 100 personnes ñu nekk ci ginnaaw xur wii chaque jour da nga dem police yaa nga gendarmerie yaa ngay jéggalu ña nga dendal lu ko waral borom xam-xam daf ne nit ki nga taxaw ci kanamam di ko gëdd ka saaga nga jàngal ko yoon wu ñuy tegee moo gën a yomb parce que mënoo tout le temps ngay taxaw ci kanam di gëdd ka saaga boo ko xamalee yàlla noppalu nga ci moom ndax ruux xamut ku dul boroomam ar ruux la taarifu ila rabba moo tax ñu ne borom xam ne naan ko ala bi dhikri lay tatma innul qulub nee na ruux saa yu xamee yàlla noppaliku noonu lay tekki nit ki boo koy jàngal ko alxuraan ja dugg nga jàngal ko xam-xam charia bi xam-xam ba dugg nga jàngal ko muallaqaat charia yi lépp lu ñu waxoon ci adduna nga mën a toog fa nga toog ci sa biiri néeg yaakaar naa xunaa London moom sëñ Abib Diop mi xam na ko toog fii di xam la ca Britannique toog fii di xam la xew Amérique kooku nit a koy def waaye tarbiye nit bu jubee sëñ bi xalanko ñëw sukku raam boo def gannaaw sëñ bi ñeme naa tox ñeme naa randal lu ko jar kooku du mu rabbi loolu mu naan def nag fexe ba nga nekk xam sa borom fexe ba nga xam itam lan mooy dox ci adduna bi nga xam ne da ngay daal di xam ne daanaka jamono yooyu dañ daan wax naan ay Jimmy Carter rek ay ñu yàgg ñooñu ay Jacques Chirac ak yooyu yëpp nga xam ne da ngay toog ci daara ji di joxe information boo xam ne directement ndax yow yaa ngi xunaa London rek ngay suivre loolu mooy niteel nit bokk yi moo tax ak nitam fu mu jógee ca daara ja du nangoo doon ab dongab daara daa iman dongab daara ak donga di su ci dëkk da ngay xam ne yaa ngi woon ab donga di jàng bi nga noppee léegi doon nga ab responsable yaa président yeeg ministères yi yëpp war ngeen di mën a mbëkkante loolu mooy ku mat waaye am na ñoo xam ne bi ñu noppee gisee ni donga fii gisuñu sëriñ bi gisuñu lu bokk sëriñ bi duñ xam dara li ñu xam rek mooy tàmm banque tànk ak raam ak sukk waaye gi des yëpp mënuñu ko réglé kon nag tarbiya ak sëñ Saliou Mbacké dafa nekk chumoliya dafa nekk loo xam ne dafa capable bàyyiwul dara tabarakallah jërëjëf sëriñ Maxtaar sant nañ bu baax a baax a baax a baax ci bi ngay daaneel la suñu menn mbokkum taalibe di jëwriñ ci kër gi sëñ Balla Jaxate ñëpp xam ko ci wetu sëriñ Cheikh Saliou mu di ko jàppale ci liggéey bi egsi ci jataay bi ñu di ko nuyu te di ko jox ab cëram di ko yóbbante nuyoo tamit ci suñu sëriñ bu tedd ba sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér ñu del si wàcc sëñ Maxtaar ndax ni ma ko waxee léegi wax nga ñu sëriñ bi wax ñu ay jikkoom wax muy yare wax ñu tamit ni muy bu noppee ci doomu aadama bi ni muy mel ak ni muy jariñe réew mi ak ni muy jariñe boppam waaye tamit ni muy jariñe ay waajuram xanaa kon nag ñu barkeelu ci dëkk bu tedd bi nga xam ne fi lañ nekk di ko defee waxtaan doonoon dëkk boo xam ne sëriñ bi moom rek la bëggoon sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëriñ bi tamit Saliou Mbacké am liggéey bu am solo tamit boo xam ne def na ko ci dëkk bi boo ñu doon jàngatal nag loolu lan loo ñu ciy baaxee. jërëjëf Cheikh Souhaïbou xam naa la duuf ca nagam moo xëyul ca cin la
ñu jeexal ci yar daana wax naan ku ñibbi ci say bokk te ba nga demee saw tur soppikuwul fa ñoom ñu mujj naan la sëñ Souhaïbou bu sëñ Habibou lañ daan def buñ la séenee di ko ñemee def ba tey nee na kon war ngaa seetaat sa bopp la nga fi doon wut amoo ko loolu bokk na ci xikmaam ku ñibbi ci say bokk te saw tur soppikuwul ñu naan la sëñ Souhaïbou bu sëñ Habibou sëñ sëriñ te la nga daan ànd ak ñoom di ko def ba ngay gone boo demaatee ñu ñeme ko ànd ak yow di ko def nee na kon nee na la nga fa doon wut des na foofu laa doon tëjee ci tarbiya gi Touba ku nekk xam na ne Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba li mu gënoon a bëgg mooy Touba moo tax bi ko suñu borom di nattu ci Touba rek la ko nattu fi ni ñuy wax yëpp nattu suñ Touba bépp Touba rek la ba mu demee Gabon wàññiwu ko dara mais ba mu ñibbisee nag lañ ko ne fii doo fi ne xam nga looloo gën a metti fii ne sëñ Touba ku ko ne woon kaay dem Gabon te boo desuwaar nga nekk Touba buy dem Gabon da koy def du problème ci moom waaye ba mu jógee Gabon jóge ci yéen keroog ba muy dem njaareem bi mu jubee kàdd balloo ji gi lañ ko ne boo fa jaaree du baax te tubaab bi néewu ko boo fa jaaree du baax chef de canton bi néewu ko boo fi jaaree du baax suñu borom moom ko séqaloon moo ko ne fee waroo faa dem lu mettee noonu mbokk yi mu dem njaareem ne fa fukki at ak juróom léppam Touba la boo jógee Touba mu teral la buy wax ci Touba ñëpp xam ne lii la gën a bëgg kon nattub Serigne Touba mooy Touba nattub géej gi par rapport ak Touba mutu ci 1,5%. Il faut ñuy indi mbir yi ci ni mu doonee loolu la tuddee borom xam nga tuddee ilmul qiyaas da nga jël benn affaire nga natt ko ci mbir xool na mu mel ku ne xam na ne sëñ Saliou ni mu bëggee Serigne Touba ak sëñ Touba ni mu bëggee Touba ñaari bëgg-bëgg yooyu dañoo croisé moo tax sëñ Saliou lu muy def ci Touba lu nekk day jël arme bi mu yor di geeral sëriñ bi di ko war ne ko fa nga gënoon a bëgg te yàlla nattu la fa baal ma defal la ci lu fi kenn mënut a def noonu boo ko déggee noonu rek léegi li ci des lépp day daal di yomb waral na bu kenn defe ne it daa nekk xalifa am xaalis defar Touba kooku xata la sëñ Saliou bi mu participé ci Touba di participé ci lu sëñ Touba am jumaay Touba jii defe naa ñebbe jum bayoon mbaakoon la njëkk a jaay joxe ko ci ngir bëgg rek jumaa ji kawe sunub liggéey nun ñii ñëpp suñ masaana liggéey ba noppi ka ko daan yóbbu da ko naan ka fi nekkal sëriñ bi jamono suñu Abdoulaye man laa fi fekkee bu ko masaana jox ka koy yóbbu cib saako la koy takk ay milliards nga takk ko cib saako sàmba ñukk mooy si saako siyaam boobu am xoolu verte bi ci digg bi ci la koy takk ba mu dëgg ne ko demal joxal ma ko suñu Abdou te bu fa nekk ndékki lam ko koy joxe mooy nee na nañ ko def ci liggéeyub sëriñ Touba bi daana wax naa ni yéen li ngeen may jox dama koy def ci liggéeyub sëriñ Touba bi li ma sama borom di wërsëgal ma leen ciy dundal bu kenn defee ne da nga doon bay di lekk déedéet da ngay jox sëñ Saliou bay mi mu jox ko ki fi nekkal sëñ Touba mu def ko ci liggéeyub sëriñ Touba bi léegi sëñ Touba nag benn génn ci dëkk bi sëñ Touba amuloon projet France amu ko Dakar amu ko sax njaareem gii benn doom sëñ Touba bu fi nekk bu mas a def benn cotisation buñ def mu génn dëkk bi amul ak mbayam ni mu daan yaatoo ba mu nekkagul xalifa général des Mourides ci ñi gënoon a mën a bay ci la bokk ndax 88 89 la jot Xelkom kon soreewut ak fi mu nekk xalifa waaye 33 la sañ ci got ku tàmbalee bay 33 ba 89 90 te la nga daan bay mosoo caa lekk dara nga tàmbalee waat nekkub xalifa liñ lay jox moomoo ko sëñ Tuubaa daan wax ne li ñu koy jox moomu ko liñ koy jox ci turu sëñ Tuubaa moog waa kër sëñ Tuubaa ñoo koy bokk da ko daan séddale sax sana wiyan par at daal ne lii mooy saa wàll ñi ci des mooy wàll ñi ci des liñ koy jox nag di ko sujjóotale ko di ko siyaaree mu koy dugal ci poosam bi loolu lañ daan dundale nun ñëpp kon kooku bu Touba doon projet mën nañ ne mooy mu mawwil bi mooy le grand financier maanaam ki ëpp lu mu joxe moom lañ ko mën a tuddee ndax lim daan bay bari na lool te lépp daf ko daan def ci dëkk bi moo tax bu kenn defee ne suñu daan nekk xalifa rek tàmbali def ci dëkk bi loolu njuum te lu rëy a rëy ci ñëpp la benn bi ci des Touba jaral ko lu nekk ndax li fi sëriñ bi nekk waaw ginnaaw moom sëriñ bi léppam heureusement sëriñ bi léppam mi ngi ci dëkk bi moo tax mu defoon Touba muy léppam bi mu tàmbalee lotissé defe naa ko xaman fi Touba yeman bi taxdiit ak lim ci dolli ak système bi mu ko ci dollee da nga naan kii ndax daa demoon Canada mbaa mu demoon Amérique jàngi ni ñuy dundale ab dëkk ndax lan taamir huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha
yàlla moo leen sos ci suuf pour ngeen développé ko ok kan mooy dem ci ay tool di ko développé bàyyi dëkk ba muy fanaan ak yendu hada min al xabaawa yaakaar loolu gàtt xel la wala xamaaqa sax muy ñàkk xel waraloon na bi muy lotissé engagement bi mu jëloon ci lotissement bi ci ay finance yu rëy da ci joxe lu dul jeex bi mu noppee ni mu sancaloo nit ñi moo gën a yéeme nit boo ko joxee terrain niil ne ko yaa ko moom ak nit ñi ni ñu bëggee ak moomeel ñeenti piquet lañ fay def peinture ko def ci seen numéro téléphone dem seen yoon ñibbi loolu du dund ab dëkk da dët danaan wax naan ko indi say bagage na ngeen ko jox ok indi ay bagage sa moom kuy dëkk la te it bagage yi daf ko daan ràññatle waxul ko am di sab saag ak sa danaan la ko indi ab fu ñuy fanaan ak cin lu ñuy toggee ak soxna su koy togg xoolal ma boobu technique comme Sëñ Saaliw daa mel ne moom fi mu toll moo rawagoon mbooleem ku amum xelum doomu aadama Sëñ Saaliw la gën a muus boo andee sa soxna andi sa doom andi sa say cin sart la woon ci ñu doon joxe kër yi ak lal bi ngay tëdd waaye si bi kooku kuy dëkk la moo waral moom fi mu tàmbalee woon bi muy joxee luñ ci violé wul rek dafa nekkoon en norme loolu lu rëy rëy la ci dundal Touba ci ak xilaafaam lañ gisee ñu baree bari tuxu gu simple nit ki boo ko ne yaa moom fi mu dem wàcc ko fa dem di bay du ko defar bu ëllëgee mu seer mu jaay ko waxaale wuñ ko kon nag lim njëkk a defal Touba mooy wutal ko ñu ko dëkkee ginnaaw bu ko lotissé joxe ko ba ca des prochain boobu ngeen déggoon muy tali yi dafa ne nañ njëkke tali yi ci àllaar si ba waa àllaar si di mën a ñëw ci dëkk bi mu ne àllaar mooy banlieue ci olof léeg-léeg nga wax baat bu xaw a luxa mu ne waa àllaar si nañ leen wutal ay tali bañ mën a bokk si ci dëkk bi su ko defee la des ci xaalis bi ñu door ko wërale nag ci biir dëkk bi xoolal ma boobu technique ki ci àll bi feeg associé woo ko dëkk bi mu am développement mu ne woon nag nañ tàmbalee tali yi ci àllaar si ba waa àll bi mën a dugg si ci dëkk bi su ko defee la des ci tali yi nag ñu feesale ko dëkk bi kooku doone aalimun almaani doone aalimun amérique yu doone aalimun kanadi da nga naan kii daal rabbaani yi la ku yàlla andi la loolu bokkoon na ci li mu daan def daana waxit ne ndox mi nit li munta ñàkk ci bu xëyee mooy am ndox moo waroon gis nga fu mu lotissé fu ne installation 120 yi 63 bi jóge ca 32 bi sotti ci digg ci biir kër gi loolu bokk na ci liy dundal ab dëkk xattaa ba ci gis nga tubaab bi sax li ñu ñàkk solo li ñu njëkk a def mooy ay tali akom ndox ak i piquet soo ko ba kër gi day daal am valeur soo koy jënd yaa ko moom nga defar ko soo ko moomee mu xiirtal la ci nga mën koo defar yooyu yëpp technique boobu Sëñ Saaliw am na ko ba noppi tamam bu toogee da nga naan jëmm jii nag wax dëgg yàlla nan la mën a xalaati lii bu nekkoon sax koo xam ne dafa niroog loola waaw loolu kii maa ne la koo xam ne bu toogee yow buñ la ko dessiné woon nga seet lim yor lépp ci luy niroog ay valeur du dem mukk 25000 te saa yu xelam mi xelli ay milliards loolu moo la war a jaaxal sëñ bi ndax loolu ma wax noonu tey ku doon wane ki ko def la ca doon tane mooy ñu wan la koo xam ne day nekk ci siis boo xam ne dañ koo xoob yore yëre yu garaaw ñi ci wetam dañu ay intellectuels yoo xam ne dañuy dem ak dikk nga gis ko mu yore ay ordinateur sax lu bon di bind ak maas waaye saa yu fastee loxoom yi jëf loo xelam mi jëf-jëfi état loolu moo gën a yéemi ci sëriñ bi ku fonk Tuubaa la ku ko gëm la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Maxtaar tabaarakallah waxtaan wi am na solo lool liñ ci doon seenu lépp ba taamu la tabaarakallah gis nañ ko ci tabaarakallah liñ bëggoon nga waxal ñu ko tamit ci sëriñ bi waxal nga ñu ko ñu ñaan kay suñu borom may ñu xel muñ ko déggee jëfe ko jariñu ko jariñoo ko te jariñe ci sant nañ la bu baax ñu ñaan suñu borom bàyyi la sa xam-xam bàyyi la sa sago yàggal sa taxawaay amiin yaa rabbi sëriñ Abibu ñu dellu siwaat di la siyaar bu baax déglu nga waxtaan wi nga xamante ni sëñ Maxtaar waxtaan na ko ci sëriñ Saaliwu Mbàkke xam naa ne yow moom jàngat ko dina la yomb lool ñu bëggan ci tënk boo daan jàngat waxtaanu sëñ Maxtaar bi yow loo ci xellee loo xamante ne nii mbokki jullit ñi danañ ko mën a jëriñoo ak tamit sëriñ Maxtaar lii mu ñu wax ci sëriñ Saaliw mu doon sëriñ Saaliw moo xamante ne nii sëriñ Saaliw mu ñu xam la ñun ñi fi toog ñëpp yaroo ci moom
ak lenn léeg-léeg tamit sëñ Saliou léeg-léeg mi ñuy dégg ñun day mel ni moo tax xamuñu ko woon ñun te sëñ Makhtar moom ki mu ñu wax mooy sëñ Saliou mi ñu xam waaye jamono nag léeg-léeg da ngay dégg sëñ Saliou moo xam ne day mel ni sëñ Saliou Mbacke la mi ñuy wax moo xamul woon ci tënk loolu ñu doon baaxee ci jàngatal ñu loolu ak ubbi ñu tamit ci loolu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki noo ngi leen di nuyu te leen siyaare di fab nuyoo bi di ko dugal ci nuyoo bi nga limoon Serigne Souhaïbou bi ngay tàmbali yaa tàmbali jataay bi tàmbalee ko ca kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha jaar ci jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Saliou nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp dugal naa sama nuyoo bi ci biir nuyoo boobu ngir gàttal di siyaare ñëpp xam naa waxtaanu Sëñ Makhtar Kébé dafa yaatu te lamb lu bare bari te feeñal nag sëñ bi bu baax a baax nga xam ne man bu ma ko bëggee jàngat fenn rek laa koy tënk ndax moom kan mooy Serigne Saliou la doon jéem a wone loolu nag kenn du ko man waaye dañuy misaal rek kan mooy Serigne Saliou ak nan la toll loolu la ñuy jéem a misaal di ko jéem a woon nit ñi ma nattu ko man ci benn nattuwaay képp ne arab dafa wax ni sëriñ bi bind na ko ci ndaw sax bi qadril kaddi taktasibul maali maanaam nit ki kémtalaayal coonoom noonu la ay darajaam toll waaw foofu boo nag boo andee Serigne Saliou andi koo xam ni ci fukki atam ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent la tàmbalee taqoo ki gone te la ko jiitu ci daara la ne ba ci biir daara jooju ba bi mu ko daataan jeexal liggéey bii muy wax ni te liggéey ko mbaakol te ñu def ko ci jumaa ji loolu boobu sëncagul daara boobu mbaakol la ci ba muy nekk ci daara ya nga xam ni kon ñu ngi woon ci coono boobu ba 18 ba mu egg ci ay 18 19 ans ndax xam naa ni ñu koy waxee bu fekkee noonu la wére 15 la feeñ 34 33 34 la sañ ci got 33 mooy waaj taay waaye 34 noonu ci làmmiñam laa ko déggee moom mooy sañ bi xam nga 15 34 nag loolu 19 ans la nga nekk ci coono ba am fukki at ak juróom-ñeent képp nga xam ne weesu goog ndaw sanc daara sancandoo koog ñoo xam ne ñenn ñaa la mag ndax ba muy sanc daara ji sancandoowu koog ay gone ay mag la ko sancaane sëñ Mokhtar Diaw sëñ Abdou Salam Ba ak classe googu nga xam ne am na si ñooñu ñoo xam ne ñoo ko mag booba ñu jaras di classe am ci saayir gone yo soog a tàmbalee ñëw xanaa booba la tàmbali coono ba te tàmbalee coono ci jamono boobu tàggoowu fekki gone tàggoowu fekki mbooloo amul beneen liggéey tàggoowu ko fi gone tàggoowu ko fi mbooloo di liggéey di joxe ba 2007 kooku coonoom ku ko mën a natt ana kan moo xam ci kaw suuf ku daj lu toll noonu ci coono boo bëggee xool sa net Serigne Saliou net ko foofu rek comme bi xadral kat di teg simul maali te moom dëndëm bépp coono yooyu la coono boo xamante ni bi dafa feeñ ci réew mi ndax li nga xam ne moom la defar ci kaw suuf jamono yi ñu toll ku leen woowoon ne ku mas a jaar waxuma ñu ne ci biir suuf waaye ñu ne ci kaw suuf rek fi mu ne ku ne woon ñu mas a jaar ci daara Serigne Saliou tërbiyewu fa te may leen ay possibilité ñu am jot gi nga ni ñëpp nañ daje si Touba te Touba dana mel ni màggal Touba su foo dem kooku nag kon coonoom ku xam kan moo mas a daj jooju coono boobu coono ci kaw suuf amul boo ko xoolee foofu doo am kenn koo koy tëkkaleel ndax amul ku mas a daj lu toll noonu kon darajaam boo ko xoolee foofu da nga ci gis lu bare ci nii nga xam ni noonu la ko sëriñ Mokhtar tënkee loolu mu wax ni damaa xam yoon wi ndax dama koo ànd ak borom yoon wi fukki at ak ñaar te ku ko keneen ku ko yor noo ko ànd dafa mas a wax ni dama bëgg ngeen xam ni yoon wii ma leen teg làmbatuuma ko ndax kenn gënumaa xam yoon wi noonu la ma ko wax keroog kenn gënumaa xam yoon wi moo tax ma bëgg yoon wii ma leen teg ngeen bañ koo wàcc bañ koo soppi te keneen ku ngeen gis muy dox doxin wu wuute wii ma leen tegit
bu leen ko roy bu leen ca sikkal fekk nag waaye bu leen ko roy ndax kenn amut lu gën a wér lii ma leen wax kooku boobu responsabilité ak wow fit ñu ma bëri kon loolu wane na ni ku ko gën a xam yoon wi amut te man sax damaa jàpp ni maanaam daf caa boolee teggin waaye ku ma gën ta xam yoon wi amut man la noonu laa déggee wax ja koo xam ne gënu laa xam yoon wi amut ndax ay bokkam nangul nañ ko lu baree bare loo xam ne nangul luñ ko kenn ay bokkam nangul nañ ko loo xam ne nanguluñ ko seen bopp ay bokkam fam nañ seeni doom jox ko ay boppam fam nañ seeni donga jox ko te bu fekkoon te ni doyu leen ca loola kon yaakaar naa ni te kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa yar sa doom mën ngaa yar sa donga waaye dañoo boole seeni dong ak seeni doom amul woon ci daaraam donga bu jógewul ci kër kilifa sàngam ñu leen jege ak seeni mbokk ñooñu leen fa woon di leen ko jox loolu mooy wane ni lim doon def la lum mën la lum xam la kon kooku ñaari anam yooyu rek boo ko ci xoolee da nga gis ne maanaam doo am kenn koo koy tëkkaleel ci yoon waaw kon moom jëmm la joo xam ni wax dëgg yàlla ab defaram ci nit ni ko sëriñ Maxtaar waxee bu noppee day sotti ndax dégg naa ñu wax ni te loolu mel na ni wér na sëriñ Soay bu nee na ku ma noppi ci yow da nga mat ilimaan waaye sëriñ Saliou ku ma noppi ci moom dana mat jëwrin mat ilimaan loolu ci waati kilifa yu wér laa ko déggee te loolu li ko firndeel mooy fam na ay dongam téeméer ak nangam fam ay dongam yëpp yët ko sëñ bi ndax booba moom day jàngale alquran di yare di tërbiya waaye ci biir këram gi demul fenn ba yëfi ëppee loxoom mu fab ca lu bari jox ko sëriñ Saliou ñooñee man mii leen sëriñ Saliou doxoon ma ànd ak ñoom dem got muy ñoo xam ni ba ma leen nattoo ñi ci gën a bari ñoo ma gën a mokkal alxuraan ñoom ñëpp mokkal gu rafet lañu moom nga xam ne ki doo xam ne ñii li ñu bëgg ci ñoom lu mu doon ndax alxuraan ju rafet moo nekkoon ci ñoom ba noppi jàng tàmbale njàngum xam-xam wax ni ñu si bari sooy guñ ca waaye tàmbale nañ ca waaye wattu gu rafet lañ doon wattu nga xam ni sama coono bari wu ca lu ma leen jàngal xam-xam waaye ñoom ña ca mokkaloon ñoo doon jàngal ñuy jàng alxuraan muy nit ñu am qualité ñu baax ñoo xam ni mel na ni sëriñ Souhaïbou bi am na lu mu bëgg ci ñoom ndax def na ci ñoom loo xam ne bu leen bàyyi woon ñu dem doy na sëkk kon kooku sëriñ Souhaïbou mu ne su koo jàngat bu saa soo ko jàngatee day mel ne da nga waxee noo xam ni day mel ne du kii daal du am solo waaye kenn ku nekk rek sa xel ngay jëfandikoo ku daj lim daj cib coono loolu mu wax ne liggéey ba mu ko dalee def di joxe boobu doonagul xalifa Alaaji May si Sekk mu kees xam nga ko moo ma nett ne bu jamono bi sëñ bii nekk got ak xabaan moo ko daan peeseel gerte ga nee na ma 50 nangam fàtte naa at ma eggul 50 nangam na ma peese naa xabaan junniy bërigo ana kan mooy bay junniy bërigo boobu ci réew mi waaw te booba sëñ Modou Moussa jógee na fi waaye booba sëñ Fallou fi ne ak doomi sëñ Tuubaa ñëpp ak seex yu mag yi nga xam ni ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak mbooloo yu jeex nekk ci àll bi liggéey waaye xabaan nee na ma peese naa fa junniy bërigo xabaan képp te booba got am na booba njàppandal am na booba daal yi ameegut waaye bëreegut waaye got am na njàppandal am na got bi mu ko sancee mbayum dër moo fa ëppoon solo sëñ Mat Sall mii tey nga xam ne mi ngi dund tey toll ci tëdd ci bilal yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm moo ma nettali ne bu ñu masaan bay ba am lu ñor dañ koy récolter lépp def ko ci ay dàmb def ko ay collier nu yóbbu nu ànd yóbbu moom bokk na ci ñi ko daan andi Touba andi dem Thiès wala xombal teg ko ci saxaar gi andi ko Touba boobu saxaar gi lañ koy sëf teg ko ci saxaar gi andi ko Touba mu ñëwee séddale ko njabootu sëñ Touba gi fi ne nga xam ne nee na ma am na bëkk néegub sëriñ Fallou boo xam ne dañu ma woon damaa bëgg ngeen dimbale ma booba yi andeeti di indi lu yem bu jeexee nga andiwaat ndax li nga fi andi day bari te sëñ Fallou du nangu mu génn te it mënuñu koo saytu day yàqu te bu yàqee mu yedd nu kon nag ñu dimbalee di andi lu yem loo xam ni bu jeexee nga mën a andiwaat suñu Sall ma ko nettali te booba kër doomi sëñ Tuubaa yëpp ba ci kër am satu jaxate la koy te loolu mbayum gor rek la mbayum norma mbayum nawet ba kon waaw mooy mbayum noor waaw mooy mbayum neer mi mbayum légume mi noonu la ko daan séddalee mbayum nawet mi noonu wax nañu ma ni Serigne Saliou Touré wax na ma ne
jamono ya sëriñ Fallou santaane toogee te sas kilifa yi kenn ku ne mu sas la dara booba dafa ñaar fukki junni fanweeri junni téeméeri junni kilifa lañ ko daan sas nee na sëriñ Saliou ñaari million la ko sëriñ Fallou sasoon sëriñ Saliou Touré ma ko wax nee na ñaari million ya da ko takk teg moom ba noppi daa di soog a yëgle nag nee na gaal la amoon goo xam ne gi dañ koo tëj ak ñaari xomb def ko lu mel ne condamné boobu mi ngi mbuur loolu yëgal ko nit ñi nag lu waay indi ñu def ko ca lu waay indi ñu def ko ca nee na gaal googee dañ ko caa def ba di ay pochette ak i këyit ba di ko ruuxaat ak i bant ci gaal gu mag te bokk nee na moom bokk na ci ñi ko yóbbu Sëñ Fall mu fam ñaari millions yi jox leen ak gaal gi ak caabi yi nga xam ne caabi yi Sëñ Fall ko ubbi moom ubbiwul gaal ga xamul lu ca ne te ñoom wóor na leen ni li ci nekk ëpp na ñaari yoon sas wi nee na moom bokk na ci ñi ko yóbbu yët ko Sëriñ Fall Sëriñ Fall nee na ba mu eggee moo ko ubbi ak nag yeneen yoo xam ne duñu mën a nettali fi kon Sëriñ Saliou ku ko bëgg a xam ni al insanul kaamil bi nga wax nit ku mat koo xamante ni kii dara du yitteem lu may defar nit ñi noonu nag la bëggoon ñu mel ni ba nga xamee ni meluñu ne nag mu maandu ca waaw loolu rek mooy wax ji kon nit nga koo xam ni ku ko xool te rey ko te déglu ko te nangoo déglu ñi nga xam ni ñoom la ñoo jaar ci loxoom da nga baax da nga tege ci aw yoon waaye daal ku ko bëgg a liggéeyal li ma bëgg a wax mooy ku bëgg a liggéeyal ci jamono jii nu toll mooy jàngalal sa doom yi diine yar leen yarub diine defar leen képp ku ko def yaa ngi koy liggéeyal dong doon yitteem asalaamaaleykum wa rahmatulah. tabaarakallah sëñ Abibu jërëjëf. tënk bi de moom am na solo lool matale na lépp. macha allah waaw matale na lépp jàjjee na bu baax a baax tamit jàjjee na bu baax a baax jërëjëf. kon de xanaa ñu njëkkante ak waxtu wi. waxtaan wi moom li sëñ Abibu wax rek sëñ Saliou moom kenn mënu koo jàngat ci ay weer wala ay at. waxuma laa nag benn bés wala wenn waxtu. sëñ Abdou Ndiaye kon xanaa yow mi nga xamante ne nii yaa fi teew. mën nañ ne teewal fi dongay tarbiya yëpp ndax jëwriñ nga yoo xamante ne tamit jëwriñ ju ànd ak ndigal ndax sëriñ Cheikh mi nga xamante ne nii moo fi nekkal sëriñ Saliou dañu koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram ak mbégte moo xamante ne nii taalibe yëpp am nañ ko ci moom ndax wutu sëñ Saliou ni ko sëñ Maxtaar waxe ak sëñ Abibu xam nañ ne yombul ndax koo xamante ne nii fukki junni donga ak ñaar nga fi bàyyi ñooñu ku leen donn boole kook say dongay bopp ya nga yoroon jàmbaar dëgg la moo mën a yenu loolu waaye yemul nag ci doon leen rek waaye dafa dem nag moom bay yokk ndax sëñ Cheikh boo demee tey Xelkom daara yi fa sëñ Saliou bàyyi woon ma ngi fay tabax yeneen daara yu yees yoo xamante ne nii day fees dell ak mbooloo muy def ci ñoom la sëriñ Saliou Mbacke daan def ci ñoom kon bokk ko kenn ku nekk xam na ne maanaam waajal nañ ko ndax sëñ Saliou way sama wayjur doy na waajtaay waaye nag liggéey na liggéeyu boppam sonnal na sëriñ bi ñaqal na sëriñ bi ba am ngërëmal sëñ bi sëñ bi ñibbee tamit kenn ku ne xam ne nag yoon wa sëñ bi joxeñan rek ca la jaar taalibe yëpp suñu xel dal na ci moom ñun ñëpp ñu ngi maase di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tam mot li yéenam sëñ Abdou Ndiaye ci tënk yéen ñi nga xamante ne nii kon mën nañ ne mag ñi muy sëñ Abibu Jóob mi nga xamante ne nii ñoom sëriñ bi ñoom la joxoon daaray njàppandal ñuy yar di jàngale daaray got sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo nekkan daaray njàppandal di yar di jàngale ñoom la leen waran de def nañ ko ci yéen ñi nga xamante ne liggéey bi egsi na ci yéen fi mu nekk nii ban jàngat ngeen am ci tolluwaay bi nga xamante ne daara gi toll na ci bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar tey feeñal sunu mbégte bu rëy rëy nag ci jataay bi nga xam ne teewe nañ ko lu baax daa jafe day mel ni boo ko bëggee rek seytaane dina la jéem a gàllankoor lu man ngir nga bañ koo fekke di sant sëñ Moustapha Diop mii nga xam ne moo ñu ko yëgal ma bëggoon a ñëw sama oto amee gàllankoor ma wax ko mu ne ma téema laa yónnee bokk kon noo dafay pexe ba ñëw ma ne ko comme li ñuy def ñun ñëpp ko bokk kañ bàyyi rek ma jéem ndax li nga ciy wut lañ ciy wut ñu koy sant bu baax ak jéem gi muy jéem ci saxal turaas bi ñuy sëñ bi bàyyee ak nu ñuy def ba jotlee ko ñi ci des loolu suñu warugar la ñun ñii sëñ bi yar beroog ñun def ci ñun ay mbir dem na fi mu war a àggaat mi ngi aju sunu farlu ak sunu xam ak sunu dogu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa am ñu bokkal ñu koy wax ali rasul am ñu ko jamonoon teel te gëm ko ñu koy wax sahabatu rasul
mu am lu mu def ci ñoom bi mu fi jógee ku ne rakkaaju ku ne seet fa gën a jafe gën a dëgër nga dëgmal ko not sa bakkan fexe ba lam defoon ci ñoom nga def ko ci ñoom. moo tax ñu ngi leen di siyaar sëriñ Souhaïbou ñu ngi lay siyaar sëriñ Mokhtar sëriñ Abibou tey jéggulu jataay bi ma ànd ak yéen toog ci kaw li sëriñ bi ni bul toog ak man yakunu akbara ak wala boog man yakunu ahshama ñaar yëpp nag mi ngi ci yéen ndax kii daa jige lool waxuma la mageel geeg kilifteef gi mu nekkoon ci ñun waaye sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ko xam wax dëgg yàlla ko gis Abdou Ndiaye toog ak moom ci jataay dina la jaaxal sëriñ Souhaïbou mii tamit kiimaan la xam nga sëriñ bi ñu xamut dañuy jàpp ne daa wuti bëkk néeg waaye jëli wutub jàmbur ngir teg ko ci këram kum jël rek am na cosaan lu ko waral sëñ Tuubaa sëñ Saaliwu sëñ Tuubaa la bëggeel googu mu bëggoon moo tax man de ba may nekk ci daara ji ay 78 79 ña ma gisoon muy ànd ak ñoom ñëpp am na lu leen lëkkale woon ak moom ñoom sëñ Mbàkke Faa Jama ana mooti sëñ Moodu Maamun ñang mii daan na ko lëng ñu bari la daan àndal ci kilifa yooyu moo tax moom mii li ko jigéeloon ak sëriñ bi duy pexeem du dara waaye sëriñ bi xam na la muy def sëñ Moxtaar moom kii man dëgg la ndax xam nga li borom maqaama wax ni ñaar yi ayib la ci wax mooy xam loo mënta leeral wala xam loo xam ne sa làmmiñ am na jafe-jafe ci leeral ko tibyaan ak bayaan leeru xol ak leeral ko ci làmmiñ ñaar yëpp daje na ci moom ñu ngi sant suñu kilifa yii nag nga xam ne ñu ngi fi tudd nga seen tur waaye rafetlu nañ seenu teewaay sëñ am satu si la mi ak sëñ minikat waaye sëriñ Abibou damaa gis hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko soloo lim ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani man kazaba alayya mutaammidan koo xam ne fenal na ma maanaam waxal nga ma lu ma waxut wala nga seere ci jataay boo xam ne nee nga am na ci man te amut falyatabawwa maq'adahu minan naar faa googu nag yéen ñiy jàngale naax xam ngeen ne fasihatul kalaam la mooy bu lii amee rek boo yeboo nga xam ne li ciy daal di topp mooy lii daa xew te ñun dañoo jige lool koo xam ne da nga ne nekkoon nga ci daara ji sëñ bee ma yar boo taxawee wax lu juuyoog li am rek musiba dëgg la loolu dafa rëy lool wa man aslam man iftara ala allahi kaziban alxuraan dañu ku gën a mën a dóor gën a mën a kàcc kii waxal yàlla lu mu waxut mooy ndax yàlla du arab du jërmi yan waaye li ñu jubloo wax rek mooy yonent bi yi nga xam ne moom la teg suñ kanam ni nit a ngi nii goo xam ne ci yéen laa ko tànnal lu mu wax maa ko wax lu mu tere maa ko tere kooku ku ni moo ne nangam lu amut kooku amut lu mën a dox digganteem ak sawara dafa am loo xam nag dama ko bind ndax waxi sëñ Saliou la joo xam ne dama yaakaar danañu itteel ñun ñëpp dangaa wax ju doy waar ci kii ndax dañu am na ci barab yi dongo yi ñoo xam ne dañ fa daan nekk duñ jàng duñ def dara waaye da ngay jékki-jékki rek mujj gis leen ñu baax moom wax na ko ci biir waxam maanaam waxam yëpp dëgg la waaye nag nit booy wax da ngay cité li nga ci mën a wax rek xam nga sëñ Saliou daa am bis boo xam ne da doon yeewi mbooloo moo baree bari lam ca waxoon nag daa doon wax ju itteel joo xam ne dañ koy wax bañ xam mbir yi ni muy demee ak ni muy demee ndax dani sëriñ Saliou moom moo nettali ni sëñ Touba dafa mosa woo sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou biñ ñëwee bay dellu mën leen dama bëgg ngeen liggéeyal ma ci nit ñi ni leen bu ngeen demee Touba ngeen sanc ay daara te ngeen liggéeyal ma ci nit ñi ni yéen ñi ma jur li ma leen liggéeyloo mooy ci nit ñi kon digal na leen sanc daara digal na ci nettali bi tamit ni moo leen liggéeyloo ci nit ñi moo tax comme sëriñ bi ni nga waxee ne daa teel a samp daara ak li nga xam ne ku wax daara sa xel nekk ci moom wax dëgg yàlla loolu asli yan moom da koo nettali ci bi muy yeewee kon daa mel ni nit pexe bu mu nit mën a am jàpp naa ni mënoo am pexe bu gën a rëy teg ko ci yoon wi nga wax yoon wu leer la nit bu jàngee yaru nangoo liggéey amuk ràññee fa mu dem mën a jaxasoog ñooñe jàpp naa ko de damaa mos a waxtaan ak sëriñ bi mu ne ma yii moom lu waaye nit gàttum xel war nga koy bàyyi xel mooy nga xam sa bopp awalan nga xam yow yaay kan xam li nga man xam li nga lot xam li nga mënut koy jëflanteel tamit nga xam ni mu la jàppe ñaari yi moom boo ko xamee rek di nga am yoon woo mën a dem bu la nit ki jàppee dof di nga dem bu la jàppee ku baax di nga mën a dem bu la jàppee kàccoor tamit di nga mën a dem parce que yow xam nga sa bopp ba noppi li ci des nag mooy koy jëflanteel rek fexeel ba xam loo mën a doon léegi nag comme sëñ bi war nañu ginnaaw ñii ñu jàngal magal nañ ba ku ne yaa ngi toog fi nga war a toog am na ci ñun ñi yaroon ñoo xam ne ñu ngi toll ci diggu doole kër gi lépp ñun la war lu ci yàqu ñun ñii ñooy responsabilité bi am na lu ñu war ci sëriñ bi am na lu ñu war ci ñun suñu bopp am na lu ñu war ci mag ñi ñu yaroon am na ñu war tamit ci ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ron gi ndax xañ na jaxasoo gi am suñu diggante ak ñoom
li ci ëpp du faral di war ci ñun. man de sëñ bi maa ngi fàttaliku ni tàng ne sama kaw benn yoon tàng mu metti nag xañ na sëñ Moussa Diop dana ko wax. xam nga saxaaba yi liñ tanee woon dañ daan indi ni yonente bi da gërëmoon nañu ci lii waaye ba ma defee nangam bi si itam sëñ bi defoon na ma lii wax dëgg yàlla nag sëñ bi xam nga yéen ñëpp xam ngeen ni meloon mooy mbir yi moo ko yoroon boppam. biñu nekkee ndokaa da daan def ku bàyyi jàng alxuraan sax laay wax xam nga mi ngi dëkkoon boo duggee ci kees gu njëkk gi néeg yooyu sëñ Sam mujjoon a dëkk muy ñetti bâtiment yooyu daa dëkkoon ci bi ci digg bi ak ba féetee soowu bu nekkee ci bi ci digg bi booy dugg ci keesu juróom-benn koñ gi daf lay gis bi ñiñ na ko bàyyi nañ jàng alxuraan ñëpp da koy bind te boobu sëñ bi guddi gi day am jot day waxtaan ak yow boo ñëwee fi nga toll da koy saytu ëllëg mu laajaat la ko léegi-léeg nga yam fi mu laaj la sam njàng lu teemu ndox da koy gëstu yow sa bopp lay njëkk yedd waxtaan ak yow ñiñ ne ko bàyyi nañ jàng alxuraan ñëpp daa bind seeni tur téye bi mu ñëwee di woo par kenn boo ñëwee mu laaj la dañ ne man da ngaa bàyyi jàng alxuraan lu tax nga tàmbalee lay mën la ko gàntu la njëkk doo nangu la ci topp noppee da lay woo yeddaat la tegaat la ci yoon wi mu la war a teg li ma jubloo nett li mooy sëñ bi dañ maa woo benn fajar ni ma wuyul sëñ bi ma jàpp ni ma daan bësi ni ma ko daan bësi di waxtaan ak moom loolu la bi ma ñëwee sëñ bi nett li ma jafe-jafe yu ma def fekk njëkkoon na ak gàmm gum ñu fii Touba ñuy gàmm mu woo sama benn xarit dal ci kawam xam naa wax na ko ni sëñ Abdou Ndiaye moom am na lu mu def loo xam ne naa ko lijjanti bi mu ñëwee wax ma ko may jàng tàmbalee absenté di xalaat bu ma demee sëñ bi lan laa war a lay ba mu ba ma waaye ma dem ba fajar sëñ bi woo ma ni ma dañ ma ni yow da ngay def nangam ak nangam ci daara ji ma tàmbalee weddi waaye sëñ bi fi muy jaar a kawe dani man ne bañ ma ko waxee góoma ko ndax ni nga yaroo ak sa baay ni mu teel a jébbuloo ci man buñ ne yaay def nangam góoma ko jaar ma fa kawe foo xam ni maa ngi yàkkamte wax ji jeex rek ba ma génn ci ni ma ay bu lu mën a am bu ma la ci déggaat moo tax ndookaa goog bi mu ma waatee ni ma dégg naa yaa def nangam ak nangam ma tàmbalee weddi mu ne ma nag maa ngi lay bu dee lii ma ne dama la tax mu tàng mooy dama ne ko ñi fi nekk dañ ma ñeññi moo tax bu ma sañoon nga bàyyi ma taxu daaree nangam sëñ Saliou laa lay waatal de sëñ bi daa tuddoon way daa jóg ni ma ñii ma teg ci daara ji ne maa fa war a nekk waaye dañ maa doy goo xam ne day mel ni jëmma mënti séddaliku waaye kon sama jëmmay séddaliku kon nag ku mëni wut ak ñoom doo mën ak man loolu laa jubloo wax ne kon ba nëga ni jàpp naa ni daraja jooju daraja yooyu yéen gëm naa ni loola ba tey jii loolaa nga ci yéen kon war ma jooju war nañ koy sàmm ci yéen di gàññi ñu àndal di gindi xale yi ci bëggug sëriñ bi xam ni li ñuy wax ak li ñuy def pour nit ñi jàpp ñu dara loolu du dara ndax usul yéene dañuy nettali ni addis jékkuñu jekk tagg ni rek Abdou Ndiaye nee na sëñ bi nee na déedéet dañuy xool man mii wax ba xam lu ne ci man ba xam jag naa wala déet ki ma ni moo ma wax ba xam am na yeneen jikko yu jaarul yoon yi waaye bu fekkee yow xamee nañ la jaar yoon ki nga nettali xamee nañ koog jub ak maandu ku mel ni sëñ Abib mii ak nangam bu nee nangam sëñ bee ko wax kenn du ko dindi moo tax daal santat nañ sëriñ bi tey ñaan yi di gën a law te ñu gën a takku ci li ñu sëñ bi bàyyee woon lépp a ngi ci fastamsik bi lazi uhiya ilayk lépp luy njariñ mi ngi ci kër gi bu fekkee ñu ngi jàppoon li ñu sëñ bi yare woon jàpp ci te dem man de xam naa ni maa ngi fàttaliku daam ngay di ma wax ni ma boo xoolee sëñ bi jamono bi mu ñuy joxe yére tergal yam ñu joxoon ca jamono boobee mooy jasneer ci jamono bi ñu toll bu daan ñëw ci daar ñun ñëpp xam nañ ni pomme yi ñu daan jox ak orange yooyu original yi lay doon yoo xam ni ba tey mosuñu koo gis man de woo na ma benn bis ma ñëw mu yabal ma ci booli boo xam ne mis yu am xar la ci def ak ko paaka man képp mu yabal ma ci miinal nga dong ngay xéewal ak teraanga fi yow te wàcce guñ mbàkke buñ tàggoog teraanga feneen gis nga nit pour mu mën a pour nga mën a gindi nit ñi foog nga nuru nit yéen ñii moom man di ngeen mën a nit ñi waaye ak lu mën a nekk ci yow mii boo soloo ni sagar salla boo sëñ bi la ñuy xase ci yow moo tax am na ko ne ma de yéen seenu solo rafet ak cant la du tiitaru du rëbb àddina ndax siimeewum fiiw joo min asiri sujjóot bokk du yorofal mu jërmoon bi siimaahum ndax ku ne nag boo gisee mandargaam di nga xam ne lëfa nga ci moom moo tax sol gi lu set ak dëkk gi fu baax ak yor oto baax ak sant la de waaye ku jàpp ni dëdd mooy dof lu gi loolu du ni nañuy jub te mel nañ war a mel te xam ne xéewal gi suñu xéewal la lépp luñ mën ci di ko di ci dimbalante suñu biir itam nañ ciy bàyyi xel dëgg yàlla defal nañu mbooloo moo xamante ni ci lépp luñ bëgg mën nañ ko def damaa gis mbooloo mu yaatu moo xam ne dañ ma ni ren dajale nañ 40 et quelques millions ma laaj leen nu ngeen ko dajalee ñu ne ma 1000 francs la ñuy sasoo par weer dajale ji lu toll noonu damaa jàpp nag ñun donge ak soppe yi war nañoo toll ci taxawal loo xamante ni si danañ noppal sëriñ si noppal suñ bopp noppal suñ rakk yi ba ëllëg ku ñëwaat di nga xam yoonu ngay jaar asalaamaaleykum wa rahmatullah tabarakallah jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye jërëjëf waxtaan wi am na solo lool macha Allah ñu ngi lay ndokkeel te di la masawu coono yi ci yoon wi yëpp waaye xam na liggéey bi sam liggéey day mel ne suñ jotaay daaw ba bi mu jàllee
sëñ Muntaxa da cee sëñ Cheikh da cee bëgg sëñ Cheikhum sëñ Saliou sëñ Muntaxa tamit bëgg ci lool ba am na ay liggéey yu muy def nii yoo xam ne sax ci waxtaan woowee la jógee lu mel ni 120 mètres beeg yooyu yëpp deset na koo leer sëñ Bass Abdou Khadir bi mu ko déggee waxtaan moom tamit mu neex ci moom mu leeral ko sëñ Muntaxa ba liggéey yàkkali dëkk beeg soññebaat bi yëpp ci la jóg kon ba nañ ñaanal sëñ Muntaxa rek yàlla may ko sago tey mottali ay yéenam waaye mi ngi taxaw ca tànkee sëñ Saliou jaaroon mi ngi ciy jaar moom tamit ngir dundal dëkk bi am na liggéey bu sëñ bi def waaye lu ñu war a jëmmal la waaw ndax booy xool sëñ bu tedd bi sëñ Touba bi muy ñëw fii ci réew mi maanaam bu réew mi amee tur yu baax dëkk yi am tur yu baax loolu sëñ Touba moo ko fi indi fekkoon na fi diinay lislaam fekkoon na fi ñuy jàngal xuraan waaye nag dëkk kër Makka la kër diw waaye nag Daaru Salaam Daaru Rahman Daarul Moxti Daarul Xuddus Daaru Salaam tur yooyu moom sëñ Touba ko fi indi fekkoon na tamit ay tur yu baax ci réew waaye Abdul Ahad Abdul Xaadir li muy bëri Abdul Xaadir Cheikh Abdul Xaadir li muy bëri waaye Abdul Ahad Abdul Xaadir Mouhamadul Bachir Mouhamadul Muntaqa tur yooyu tamit sëñ Tuubaa sëñ Saliou tamit noonu la def dëkk bi booy xool quartier yi mu mujjee lotissé maa ngi koy nettali rek sëñ Abdul Xaadir naa ko danaa dagale sax liste bi indil la ko naa ko Touba toll na ci quartier yi ni ko sëñ bi tudde woon ñu wax mairie bi ñu defar ay table indiwaat quartier yooyu ndax quartier yi mu mujjee lu si tey yëpp tur yu tedd la ko tudde te ba léegi nii tur yooyee day mel ni fi mu nekk nii dafa mëdd waaw toll na ci sëñ bi dégg ko jox ndigal waa mairie bi ñu def ay tableau quartier yi ni mu tuddoon sëñ bi tudde ko noonu sëñ bi indi woon ay tur noonu sëñ bi ni woon noonu mu def Xelkom ci tur yu rafet quartier yi mujjee natt yëpp tamit noonu la ko def ci ay tur yu rafet xam naa kon daal ñu tëj te sant sëñ Moustapha Diop nag ñu ngi lay sant bu baax ndax jataay bi daaw yaa ko waraloon yaa ko woote woon soññe ci ren tamit naka noonu yaa ko woote waat soññ ci ànd ko ak suñu magi taalibe yu baax yi di suñu ay jëwriñ di suñu ay sëriñ di suñu ay lépp li nga wax tamit ne buñ bala ñuy dem nañ toog ba xéewlu door a dem loolu kon maa jot li naa ko ci jotaay bi sëñ Moustapha nee na am na ay xéewal yu mu waagalan ngir bés bi nañ toog ba xéewlu ko door a dem newoon na ma tamit xéewal yooyu nag ñi nga xamante ni ñoo ko fàggu naa leen sant nee na ñetti nit ñoo ko fàggu kenn ki mooy Samuel Ahmed Sarr kenn ku ne Samuel Ahmed Sarr xam na lim doon ci sëñ Saliou xam na lim doon ci donge yi kenn ki di Moustapha Kébé moom Alaaji Babacar Kébé du njuga kenn ku ne xam na lim doon ci sëñ Saliou xam lim doon ci donge yi kenn ki tamit di Moustapha Seck moom Alaaji Moustapha Seck ndax ñooñu ma lim ñëpp kenn ku ne am na doom yoo xam ne sëñ Saliou nga ko tudde kenn ku ne tamit am nga wëllëre woo am ak sëriñ bi te jàpp ko kon nee na boog mi ngi leen di sant tamit kilifa yi fi teew yëpp asalaamaaleykum sëñ Moustapha Seck sëñ Abibou Diop nee na moo la yoroon di la jàngal alxuraan waaye gisatul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu